ñun ñoy sétane bara zéro stress ñun mom sa suné bara rek lañuy sétane mo ñuy daniel waaw ñun wa bari wa itali bari Ragazzi, guardate Bar Zero Stress su YouTube. Mi raccomando, Bar ti può aiutare per togliere tutti gli stress. Ciao a tutti, grazie. Ciao. Ok, guys, assalamu alaikum. Ciao. Et bonjour ñu ngi leen di nuyu ku ci nek sa tour ak sa sante fekk nañu la fa nga tok ne la ñab loxo tay nak bu ngeen xolé mbolo mi ci sama ginaaw xamne ñu ngi ci marché yi manam mercato lañu koy wax en italien dinañu fi ñew tay defal leen fi seen demande ci yoon yi manam lacc ci estradale yi dinañu ko def tay ci katunu suñu borom mais tay fiñu ko nara defé moy fi ci marché Barletta ci katunu suñu borom dinañu dox bi lacc parce que ñepp dañu nan italien yi dañu xawa teju mais tay lay leer ci katunu suñu borom dinañ leen ñaata pays mo am afrique continent la wala yaangi gis rek maangi wax kenn ngi dox sama digante caméra bi li woné rek italien yi dañu teju mais bal nañ len ko ci katanu suñu borom kep ko xamné bëgg nga xam dal li nga xamné mom lañuy doxanto fi ak mom lañ bëgg tek ci canal bi fexel nga dugg ci page bara zero stress nga fexé ba like ko mom ngeen di am bande bi ni ci ko micro bi facile comme bonjour tat yokkuñu doole de len beus kolos bi ci katunu suñu borom amon entendre salut comme dañu nek ci marché nak affaire bi du yomb merci beaucoup encore une fois jere ngeen jëf mais bu len faté doolel ñu diñu may like xol len mbolo mi xamne tay dara du yomb dinañ len defal demande yi ngeen soxla yépp afrique ñaata pay mo fa am fan moy capitalu italien bi sax italien yi fi dund sax am nañu ko xamul fan moy capitalu économique bi sénégal fan moy sen premier capital fan moy sen deuxième capital ñaata pay ñaata dekk fa nek arrondissement lepp ci bir fi ba ghana afrique de l'ouest duñ bayyi dara question ya salam alaykum wa ma salam jobi na nga def naka la yaangi ci jam wa si ñoy sant bu baax baax ma sha Allah pour bi naka la pap lay job ñu gën nga xam ci billy job bu fan sénégal wala mali wa boudé bu sénégal pap lay job ci sénégal xana bala ñuy commencer di nga nuyu ñi nga bayé sénégal wa si damay nuyu suñu mbokk yépp xam nga mom doomu adam amul ludul ay famem ñu nuyu suñu samay mbokk samay dekkando di nuyu wa sénégal bu mëne wa sénégal mom ñun sénégalais yi nekk fi ak yi nekk fele yépp ya nga nuyu ñëpp wa way est ce que xam nga ma man mi jakarlo ak yow ak caméra yow sama doom nday nga lolu yag na yow dajé nañ fune wa lolu ma tagal na ma dugal de ok ba tay baxna ñu fekk la fi ci marché bi gis nañ casinato bi ñu fi fekk fi di Barletta ci professionnel di bari nga daw kilomètre yu bari ne nga bari nga joggé est ce que c'est sûr que ne sax yow bari nga dëkk non c'est sûr que bari la dëkk man na la jox sama via dëkk wax la sama numéro kër moy lolu waaw parce que des fois dañuy gis ñu bari dañuy ñëw ba fi bo len laajé fo dëkk ñu jox la benen tour nga laaj len fo no tuddu ñu jox la benen tour est ce que bokko ci lolu likay waral moy tubaab bi nga xam ci ni bëggo mu xam la mom bu la moy ndax man billi lay tuddé sama bop fi ni ndax bëgguma tubaab bi xam ma lolu tax ma tuddé sama bop billi mais pap lay la tuddu comme yow ni nga xamé waaw lolu la démé rek mais ñoy bu ñuy laaj dëkk biñ tudd dëkk joggé duñ leen wax dëkk biñ joggé dañ leen jox benen dëkk non la fa démé ok ñu jall ci question bi comme dañuy gawal wacc jot na gis nañ tubaab yi ak ñepp nga daw di ñibi marché bi nga daw kilomètre yu bari ñew 62 km bari à Barletta ñu gis nga choisir marché say morom yu bari nek ci campagne yi nek ci yeneen gox yow nga choisir marché lutax lu waral choix bi manam ñun mom comme dañu ñew nek ci di ñew ci marché yi boba legui ni affaire yu metti na mais boba le dañuy top marché yi nak xam rek amna gaay yo xamisi ñi nga won ñew ci marché yi legui ñi dem ci campagne yi ñun buñ démé ba gisatuñ ci bop suñ bop ci marché yi timit bu boba ñu xoli leneen rek non la fa démé waaw wey ok kon yow mën nañu wax na jamono jiñ tollu ni yaangi gis sa bop tuti ci marché yi ak jamono covid bi ñu tollu tubaab yi di la daw njaay maangi dox bon sante yalla parce que covid bi mom doni da ngay gis sa bop mais amna ño xamisi fekke wuñ ko da ngay xol nak ca ñaka fekke wul li ngay mossa neew nga sante ci yalla rek xamisi bis dana ñew xayna affaire dina ñew ci dina neexat ci kanam est ce que gëmé nga nonu suñu borom ay door la wala non si buma gëmé wul wonon suñu borom damay bayyi ci lima nekkon neexat ci leneen mais bop ba legi ci lima nekkon la nekk rek waaw ok loy wax say morom ñi nga xamne ni ñu ngi ci dëkk bi bëggu ñoo dem ci campagne bëggu ñoo dem ci marché bi di layé covid bi et cetera genre tok ci kër yi wala ñu nekk ci buntu mercato yi di def naka sudul nonu en tant que ay africain wa bon xam nga loolu lima ci wax moy doomu adam mom bu xamé lika yëkëti ñu joggé sénégal ñëw ñun ñëpp am ci luñu jappoon bu ñëwé fi ni bu suñu mbir warul changer parce que likay changer moy ngay jog di xey parce que man dana joggé bar yi ñëw ba Barletta di liggéey parfois man na baña
lama doon wut man nako baña am mais damay xol ni bu ëllëgé dama wara ñëwaat sañuma tedd quoi ndax amna luma war fi amna luma war Sénégal non la démé rek ñeneen ñi sama morom yoyu nak nañ jima xol xamni ci ni dafa am lu leen war fi am lu leen war Sénégal parce que doom wa adam day am lo xamni ci mom mo koy war lol bopam waaw li ko war mom du koy war mom mo koy war lol bopam bu boba nak kon warul tedd wax nga lu leer ci xalé dama la ragal sax xel mu sel mi nga yor en tant que palay ñu gën ko xam ci bili fi ci Italie Marse Barletta lañ ko fekk professionnel di bari bari ngi ni tout près 62 km légui nak toute façon xamna duñ ko téelu yag parce que marché bi danaka jeexna té gisna mu ngi waja daw pour ñibi jël auto estrade bi ñu ñaanal ko bon voyage diko lacc parole yu mujj yi limuy doon moy bi mu ñaané covid bi deñ ci réew mi ba paré en tant que julit comme ñaan rek lañu am légui nak dañ koy lacc lan moy mot de la fin xana dinañu wax li nga xamné moy projet yi waaw mot de la fin moy di ñaan covid bi joggé fi rek ñun ñëpp nekk ci liñ nekkon xam nga yow yoon biñ nekkon xam nga man ak yow dajé nañ fune sama buma dugal waxal say wax té nga xol caméra bi buma dugal nañ fune yow wolé nga waaw mais nak ñogi ñaan ti di wax nak gaay ngeen sétane bara zéro stress merci beaucoup wax deug yalla mom sumu copain la toujours dañ koy sétane gaay ku ci gis bo waré aimé aimé bo waré abonnel jappalé partager japp di bëss ci cœur bi oui di leen bëss ci cœur bi wa di leen bëss ci cœur bi waaw merci beaucoup mais amna ñoy nuyu fi dama yakane parce que yaang fi dëkk ak ay voisin ay modou té xana di nga leen ciokass touti non fi mom bu dé bir barletta sama doomu nday xam rek cheikhuna la fi am and ak sama doomu nday mor nga né may sidi sama ñew sidi sama sidi dafa raté tay ñewul xam ak ñom bay daam ak ñi nek Sénégal ñepp dal ñu nek bari ñepp ma leen di ziar ak wa té nga wa hippocampo dé ak hippocampo way ak ñom bay ak Samba gaayo yépp ziaral ma leen bu baax baax kontan nañu ci yow merci beaucoup ci sa disponibilité ok ñu xoli bay mor ba xam ndax dina ci sanni cadeau mo de la fée sante yalla yalla suñu borom may ñu jamm tolli sutura ok assalamu alaykum non appo assalamu alaykum appo assalamu alaykum an jamm wa fam assalamu alaykum appo wa gaay ziar na bare la wa ziar na gaay lion assalamu alaykum wa alaykum salam ça va nu mu demé sante alhamdullilah tour bi nakala nu yol te nga yëkëti cadeau bi man fallu la ñoy wax fallu nu yol ngir yalla nga xol sama caméra nga bayé sey ngay def ma nga la fekk ci marché bi xam nga kuy jaay du timid fallu depuis fan fi wala Sénégal waxal fepp rek fo ci né fo né ñi lañ ko xamni lay ci tan xam fi nga né Manfredo Ñaay Tokampo Italy okay. Fan nga dëkk ci Sénégal wala Malien nga man Sénégal la ma ngi dëkk Guédia way ñew fi depuis 2013 don jang ba ma paré jang fi ngi ton ni paré na ma ngi dimbali pa bi ci yim nekk waaw say fo nga mëna guma yam du yomb de mak yow yow xam nga ne du yomb parce que fi la fekk ci sa papa ñu gis na marché bi presque tasna xana gaay lay sétan ginnaw bo nuyo xolan caméra bi ak suñu télé caméra yi di nga wax yow lan ngay def fi ak fi fan la fi ma la fekk ni fi ban marché la ñoo ngi ni Barletta nek ci région Apulia bokku ci province Bat province di fan Bat yéen nga dégg sama caméraman loolu sax man xawmako xalé bi dafa intelligent bi jangu jotté dafa jangi won Seigne Fallou lañ koy wax té bu ngeen xamé Seigne Bara xamné depuis ba aduna baxé ba légui magam Seigne Fallou lay doon motax ma ñoo bett ko fi ci pegg papam mu koy dimbalé xam nga né li ko am jom rek koy def ndax réew mi bu ko neexon mu dem doni Michael Jackson wala mu dem doni nuñ koy waxé Serie Rihanna di wër di taxawalu wayé defuko dafa ñëw fi tok di jappalé papam bi jangam jéxé kon dinañ jall ak mom ci lan mo waral choix bi lutax outiwul liggéey ndax ñëw préférer di jappalé papam lolu lañ bëgg xam Seigne Fallou mag ji waaw fim toll ni mom ba ma paré jang amona possibilité tam dem université mais wa jël xol sama caméra acha fi sa kër la li télé caméra la nak amul dara lu fi stress waxal nim la nexé may nañ la ko fi sa kër la yow alors ba jang mi jeex amna possibilité dem université wala ma dem def sans formation ndax diplôme bi ma yar sax man na ci liggéey déjà mais dama xamné lu jot yomb sa en plus pa bi dina sax lu kenn ko koy dimbali
moy ta mo waral soa bobu comme amone nga possibilité def yenen ni affaire mais da nga ne comme lu jot yomb rek nañ ko baye gum ci loxo yalla comme ay julit lañu nga ñew di jappalé suñu papa te xam nga ne ñu bare ngi fi actuellement yow leer na la leer yalla ke ne meun nañu gi sax seeni papa di nek ci mbir mais dañ ko fay baye jël seen yoonu bopu yow nga nek en tant que jeune am initiative bo xamanteni jégué sa papa diko guddil diko beccëgal lu waral soa bobu ak message bi nga bëgg lancer lan la lañ bëgg xam te fallu ngay këti kaddu ñun xam nañ ni timido on se connaît depuis longtemps waxal ak ñun ñun ñoy wax ak yow lu waral choix bi message bi nga bëgg won jeunesse bi lan la dama leena bëgg won ne anna wi liggéey rek am solo lu way mënti def nay liggéey ak ci lu mëna doon nga yor diplôme nga ñaka yor essentiel na ngay liggéey jox gëddal li ngay def di jappalé nak say ñu wajur loolu am solo surtout wajur waxal ci wajur bi bu baaxa baaxa baax ñi jappalé ci ñuy wajur da wajur rek lañ am amuñu lanen luñu suñu wajur lool bëggon na ci ñu bay ci xel bu baax ñu rek ngeen baye xel bu baax yeen xalé yi fi nek yaakaar ne yeena mom aduna di mbal gauche mbal droite ngeen baye wat xel seen baax mo xam parents yaangi fi en Italie ño xam ñu ngi au Sénégal fuñ ci mënta nek rek ngeen gëna concentré wat bu baax ci wajur yi te xam ne lu fi way am lu ne wajur yaangi ci ginnaw lu fi way ñak lu nek rek dafa respecté wul ay wajuram mais mom mu ngi ci yoon bi ñukoy ñaanal en tant que xalé buñu génné ci mode wajur légui ñu ngi lay lacc lo nek xalé xana dama yaakaar ne covid bi nga xam ne lemena aduna am nga ci kaddu waaw comme ñep rek niñ ko gisé lo xamné mom tan bëgg ko lu kenn may nit ku wéx kenn nit ku ñool ndax luy takkolo nit ki masque ba fim doon nit ñi kenn xamul lu ñuy nduro loolu mom ñang ñaan yalla señ borom mom yar safra ci yalla nako safra inshallah mais est-ce que covid bi amna lumu pénaliser ci sen liguey en tant que yow mi dem ci marché yi ñu la fekk fi tay en plein marché gis ñen bagage sama ginnaw ñom ñu ngi door sen war bu ñëk avant covid ak légui covid est-ce que amna lumu changer ci liguey bi si si ku ne changer wul rek da fekk ne ko ci liguey bi changer comme lan changement bu doy war sax client yi ñoo ñëwatul wala client yi ñoo leen di daw ñoy jël distance ñënd mi doxatul wala lan mo changer lan ben client yi ñewatuñu deuxièmement yaran xal su ro jënd ñanga xalaat ñom suba bu fekke affaire yi dañoo dem ba tajaan ñu ñuy def at lañuy jënd luñ koy dée comme niko xalé yi waxé néna italien yi voyager tuñ motax solatuñ dal solatuñ sac fim doon gis yow mo am comme ñep fim doon muy fi muy fenen lepp taxaw lepp bolakew kon yaangi ñaan bu baax sax c'est OK yow gis nañ ne yaangi jappalé pa bi duñ la téyelu yag question yi duñ mëna bourlé xamna né ñun ak yow benen yoon lay doon mais mot de la fin bi xana di nga nuyu ñi lay wër ak ñi nga bayyi Sénégal wa ma ngi nuyu bëpp am de jambu soppé at képp ku gis vidéo ma ngi lay ziar di la bëggé de jax sa wacc way té di len ñaanal jamm wa salaam defé na ñu xam nga ma mak sama équipe ñun la ñam wa barna stress baaxa no stress baaxa zéro